ñooy gérer la main courante. c'est-à-dire xam nga lamb. est-ce que Marley yow bu ma la déggee sànq nga yeggale waat parce que bu ma la déggee dafa mel ni yow waroo woon a bëreeg Mbaye Gouye Gui quoi. waaw Mbaye Gouye Gui lu tax waroo bëreeg moom. non du sama adversaire sax si làmb. xëy na mënul ñàkk pour ma jël ko bëri ak moom parce que mbër la moo tax ma jël ko mais am na ñeneen ñu ma tegun suma bët ñu bokkut ak moom. mais nag comme moom la ma yàlla booleel maa ngi ñaan yàlla ndam ci kawam rek. Mbaye nuyu naa la waay. père waaw ñu ngi sant yàlla julli si yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi gërëm sama sëriñ sëñ Tafa Diouf borom Bawal Njaañ di nuyu waa Bawal fi ma dëkk Réfane susuma nag Réfane boox sama dëkk ak képp koo xam ne deretu Bawal mu ngi daw sa yaram maa lay nuyu di nuyu waa Médina fi ma dëkk 1 ba 45 Colobane Fass Gueule Tapée maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama doomu ndey sama xarit. te boobu mooy ni nga xamee Médina. wala nee na 1 ba 45 kon 45 la yem. ñoom rek ñoo dëkk foofu de. amul 50. di nuyu Abdou Seer sama doomu ndey sama xarit di nuyu sama papa Dieye. maa koy nuyu baax a gis nga nag lii bu xoolal gisoo fi kenn ku fi ne di nuyu ñëpp. sama papa. wuy ma fii Fadam am nga loolu laaj. waaw mais ñoom ñaar ñi balaa ñoo ñëw ci ñaar ñi de. li ma leen mën a laaj bari na ndax Mbaye Gouye Gui Marley dafa taxaw fii dégg na li mu wax léegi nee na ñàkk adversaire moo la boo ko booleeg yow. ndax nekkul na Marley dala xeeb wala. waaw mais ñàkk adversaire moo ko booleeg man bu jour ba bu at bi suuflee dina xam am ñàkk adversaire moo ko booleeg man wala làmba ñu boole. ci lan lañ fa mën a xaar. lan lañ fa mën a xaar mooy bëri xeex rek. Mbaye Gouye Gui. lépp a yam. Marley dafa garaaw de. lépp a yam père ku ne li nga yor nga gëm rek. moom ni ko ay mbokkam gëme ak ñi ko wóolu ci làmb noonu la ma samay mbokk gëme ak ñi ma gëm ci làmb. xam nga li ma la. waaw muy génn sa kër ñi taxaw sa buntu kër ñëpp yow lañ gëm ne di nga daan. dégg nga nag ku ne ci farak gi nga faral rek ba dimanche incha allah. ba le 12. mais Mbaye Gouye Gui mais yow est-ce que nekkul Marley dafa jóg pour énerver la ci combat bi parce que keroog gis naa seen jàkkaarloo bu mujj bi daf la énerver automatiquement da nga mer est-ce que nekkul daf la bëgg a nax di la nax ba le jour ji mu nax la. non man dama nekk ay kilifa nag yu may xelal chaque jour. waaw maa ngi sama kanam papa Dieye. sama kanam papa Abdou Aziz Aly Ndiaye ñu waxtaan ñu may teg ci code. nii nga war a waxee nii nga war a defee. man tollootuma ci làmb fu may def ak erreur. nax nañ ma naxaat ma. fi mu ne nii jar laa def di xool bu baax a baax. balaa koo xam arbitre suuf la génn sama diggante. mais Baye Balla Marley sànq dama jàkkaarloo Mbaye Gouye Gui. mu ne combat bi li ci am lépp moo koy def ci biir géew bi. Marley nga jàkkaarloo mbër mu ne leen jarut ngeen def li ci am lépp moo koy def loolu noo ko déggee yow. waaw xam nga sànq wax nga ma ko ma ne la am na loo xamante ne waxu ginnaaw la rek mais lépp solo mooy biir géew. da nga jàpp ne biir géew ba Mbaye Gouye Gui dafa def dara. non li ëpp solo daal mooy biir géew man kii amul lu may wax ak moom. li may wax ak moom mooy arbitre bi sifflé ba génn suñu diggante man ak moom ñu jëflante c'est comment moom. bu ngeen jëflante lu fa am. Fadam kii du ma moromam si dara. Mbaye Gouye Gui mii. wallaahi du ma moromam si dara. Fadam maa ngi ba dëgg am na fu lu kii wax sànq Marley wax nag dafa yombul. mais am na fu mu xaw a d'accord ak moom xam nga bu nee peut-être kii du adversaire am xam nga kii dafa am 15 combats la def. 11 victoires ak 4 défaites kii am di 19 combats 13 victoires ak 5 défaites ak benn nul si soq mais soo xoolee adversaires yi bokkul sincèrement adversaires yi. adversaire kii du benn. boo limee soq. lim Diène Kaïré. lim Mamadou Ndiaye. lim doomu Dangu doomu Jalaaw. lim. Malaw Seras Valdo. par exemple si pour Marley. pour Marley ak Malaw Seras. waaw Malaw Seras bëriwul. kan moo fi bëriwoon ak Malaw Seras. mais tamit kii amul bëri nag ay ndaanaan. non moom laay ñëw mais non waxuma bëriwul ak ndaanaan waxuma amul mérite. mais dama ne boo xoolee sur la balance boo tegee ñaari adversaires yi am na quand adversaires yi kii bëreel ñoo xaw a Zarko bëri na ak Zarko par exemple mais soo génnee Zarko par exemple si adversaire bi adversaire yi. daan Mame Balla. waaw Mame Balla bu Pikine. top 5 ci mais dama ne boo xoolee adversaire yi man xaw naa d'accord foofu laa ne woon. peut-être adversaire bi ñu leen waaw nañ dugaat ci mais nag ba léegi nag. waaw mais ba léegi kii kon kan nga bëree loon Iba Mar te coow la am fa. Khadim Sarr Sarr. voilà.
te moom voilà moo daanoon Xaadim Sarr. ak Nekoro la xam nga la mujj daan fii. boo mu tax ma ne la adversaire yi. du benn donte nag déedéet donte nag li ma waxoon si Balla ak Boy Niang su doon palmarès. Balla du ko jël. su doon palmarès Modou Lo du jël Ama. waaye lamb de leen di leen boole day toll foo xam ne lamb leen di boole. mais li mu wax man boog su ma jëlee balance ñaari adversaire yi damay comprendre boog li mu bëggoon. waaw non li mu ñëpp waaw li muy. mais nag mais Abou Ndour. Abou Ndour waaw ndax Marley mii xam na Mbaye Gouy Gui mii loolu laa ko bëgg a laaj ndax combat bi tamit dafa jot. laaj ko ñoom Marley ndax Mbaye Gouy Gui nan la tontu. ndax Mbaye Gouy Gui nee na ma lépp luy am ci géew moo koy def Marley. ak li nga ñi nga daan ci làmb ñëpp Mbaye Gouy Gui ñeme la lool. Faram mooy sans problème. xam nga yow danga ma xam. dañoo taxandoo ngemb dañoo bëreendoo dañoo kontaagandoo si lu ne. aayoon na. kon yaakaar maa mel noonu. maa mel noonu. kon tey yaakaar naa pour suma diggante ak booy bii nii. nekkul loo xamante ne bu may jaaxle. booy nga ko yow. waaw non comme nee na maa ko. moo ko jiitu ci làmb. maa ko jiitu si làmb. comprendre mais comme suma diggante ak moom. nekkul loo xamante ne bu may toog di ko wax fii wala dara. yow xam nga ndax bu arbitre bi ne prip damay daw wala bu ne prip damay taxaw pour jëflante. waaw te duggoon na ci bawol yi de. comme yàgg na cee dugg de. parce que man loolu laa gëm man li ma gëm mooy nit ki lu mu war a am lu nekk rek fitam ak jom ak jàmbaar ma koy may si lépp lu mu doon ci àdduna. waaw teyu ma ko. ndax du maanaam bëre kas lépp looy mën neex lay def. nga demoo si fit demoo si ak jom demoo si ak jàmbaar li nga bëgg pour nga am ko day xaw a jafe. mais Mbaye Gouy Gui nag gis nga ci moom qualité bu la mën a jaaxal Marley. non man xaw ma qualité bi man suma qualité laa xam. Mbaye Gouy Gui. kii leen rek laa seq ak moom arbitre suufle ma jàpp ko daan ko. déggu ma Mbaye Gouy Gui. sequma ak moom dara arbitre suufle ma jàpp ko daan ko rek. Marley mii jóge ci na ko réli barki démb. déggoo ma de na jóge ci Balla Gaye wala Modou Lo lijjantiwu ma ñooñ sax man sama bopp laa gëm. ak sama mag Tapha Tine. ma keneen. xam nga Tapha Tine laay kontakat de lu may ragal ci mbër yi nii. Tapha Tine xoolu moo ko sax si bëri. wuy ko wax leen yéen ñaar nga ne. Tapha Tine xoolu moo ko ci bëri moom yow lay xoolul ci bëri it moo raw ci làmb foofu. nee na waxoo li ma jaaxle yéen ñaar ñëpp du ngeen xoolante. dama ne Fadam du bëri. dama ne Fadam xoolal kële. kii leen laa seq ak moom arbitre suufle ma jàpp ko du ma ko daan point combat bi aw ma sax ay duma ciy dutey si li ma neex mooy amoo fit. waaw mais noonu da nga dugg sama xol bi ba xam am naa fit wala da ngaa mos a gis arbitre suufle may daw. billaahi wallaahi amoo fit. yow mosoo ma gis arbitre suufle may daw di wër géew wala dara man fu arbitre suufle sa kaw laa jëm. non c'est vrai loolu man moom bu arbitre suufle sa man kaw yow laa xaaruma la si jëm. dara. waaw mais man moom lu mën a man yow dama ne. xaaruma la si dara dama bëre ba tey jii yàlla def may bëre ak yow. waaw loolu du dara mais dégg loolu du dara bu ma doon kon dara doo ma jël. tegoo ma de dama fi def lu leer moo tax nga jël ma di bëre ak man. lu leer ak lu leer lii wax bi mooy nga lijjanti yow bu may dal sa kaw. ni may lijjantee nga fexee lijjanti loolu. déggu ma bu arbitre ne pire sa kaw laa jëm. aw ma sax sikki sàkka. parce que Seexul su Xadiim boobaa jël bu yomb lay doon. waa léegi coo jubut ba yàlla yóbbuñu seen jël bu jàmm. yomb. waaw bu dee man xaw ma li xew suba ndax mënoo bëree. xaw ma li bu ma mën gën a bëri loo may jëlee. wallaay mënoo bëri waaw kon looy jëlee di bëri nag wala da nga soxla xaalis. mënoo bëri de. kon loo may jëlee di bëri. man ne mënoo bëri. yow dañ la tegal ay adversaire ñeneen ak ñeneen. non man tegalu may adversaire nga ne kii nii nga jël non tegalu may adversaire de. dégg nga. barke Rasulilaay tegalu may. dama ne la bu ma doon kon sa adversaire doo ma jël dama bëgg nga déglu du ma la déglu. parce que li may wax nii moom ma intéressé man adversaire li nga wax naan dañ ma tegalee adversaire da lay lamb yow bu doon dañ ma tegalee adversaire du ma bëri ak yow. loolu yëpp garaaw. mais yow la 12 bu ma simé ko nga simé ko. kenn du la xool. dinañ xam ne maa la gën a liggéey te maa la gën a nekk xale. te bés bu ñu jàppantee di nga xam ne xale ak mag. yow rek mën naa laa may nga jàpp ba doyal. loolu amul benn problème. bu ñu ci àggee di nga xam ba xam déggoo ma ne bu ñu àggee si loolu man coo jugul bu ñu àggee si loolu di nga xam ba xam da nga may jàngal bëre wala déet. waaw coo jugul man da nga mën a duma yow. sa loxo yu cëkk yi nga naa duma. nga duma may vaar dafa am de. waaw mais vaar fii nga waxee. fii laa nga ne bu arbitre sifflé nga dox ci kaw Marley. kii bu arbitre wàccee loxoom si kawam laa jëm. amul nii amul mais Baye Balla xanaa déggu na Marley wax. point nee na sequt ak moom songanteeg bëre du mën a seq. kan la ma sa duma si làmb ji. laaj ko mu ngi nii. ajamaan kan nga ma sa duma. demal nga teg sama combat nga seetaan. barki Serigne Bamba mosoo duma kenn si làmb. mosoo duma kenn si làmb. bëre nga nag daan ay mbër. yow laay duma yow. mais mosoo duma kenn si làmb. ci ngay bàyyee duma boo ma jéemee duma dootoo duma ci àdduna. barki Seexul Xadiim. man xale laa dama ni ci yoon.
dégg nga yor doole ju ëpp ji nga yor fuuf. balaa mooy xam maa ngi yow ñu dalante. en tout cas maam Seera en tout cas Bégaay ñaari style différent. léegi. waaw man fii fayu ñu fi ba ñu fi fan ñu fayee la 12 la bañ simmeeku nga ànd ak say mbokk ma ànd ak samay mbokk. mais Marley bu ma àndoon ak benn boy bu ma man déggoo ma de man yooyu yëpp lijjantiwu ma ko. mais Marley man daal lamb bu may ñëw samay mbokk laa mbay guy gi mii dafa jàpp ne dajeeg yow ci biir géew moo la tey nga génn ci làmb ji. moo ko teree ñibbi Géejawaay soriwul di. mais Fadam li ma jaaxal li ma jaaxal baal maa bundu Marley yow mbay guy gi bu départ wut si la di nga sekk tànk. pour ma dellu ko ginnaaw. mën naa nekk de. stratégie. xaw ma de. non Baye Balla. kon Baye Marley lay def rek pour dire day arrêté rek mel ni ku lay daw. non bëgg laa voilà c'est ça rek. Babacar lu sa yoon. non damay analyser quoi. techniquement li problème bi mooy. mën na bien. Baye Balla ñu jàppal foofu rek. waaw jàppal foofu rek. non ñoom ñaar ñoom dama leen gis problème. ça dépend ci ça dépend ci ni muy ñëwee. di nga ñëw style bi di nga ñëw Babacar. waaw ñaari style différent. xam nga man li ma sama problème mbay guy gi adversaire bu mel ni Marley lii mu wax nii da ngaa dugg Géejawaay jàpp Mame Balla buddi ba ci kaw dóor ci suuf sànq léegi ma dékk la micro ne la mbay guy gi boo àggee ci tànku Marley wala nga jàpp ngembam nga ne képp ku nekk Géejawaay di la sëgg dem ñibbi ndax Marley mi boo àggee ci kawam fa nga àggoon gars yi ndax mën nga ko def la nga Géejawaay dama fa am cër. Mame Balla Géejawaay dama fa am cër. moom mi daan na ko Géejawaay sama papa sama xarit fa la dëkk sama papa Jéey sama papa Abdou Aziz ay Ndiaye Aly Ndiaye dëkk fa ma am ay xarit yu ne marché Njaareem sama mafia lelli bi mafia lelli bi ñoom Abdou Sène sama gaa yooyu xam nga dama fa am ay nit waaw Géejawaay boo fa demoon tey ji ay centaine de Bawol man Géejawaay dama fay nekk bi combat bi taxawee waaw moom ñi muy tudd am na si koo xamante ne dafa woo ñi ma jege naan ko waa Albaye damaa dégg dañuy ñëw kër Jéey ndax lan barke Seydina Mouhamed ndax moom maanaam li muy nekk Géejawaay may leen loolu amul sens wax mais loolu daa am njariñ non déglu affaire violence loolu daa am njariñ waxee moo tax man damay ne kër Jéey man kër Jéey bu ma bëriwul nii dama fay ne ay weer man kii su ma neexoon man kii bu ma neexoon buy dugg ci côté boobu noonu day daw waaw loolu dafa am njariñ billaahi wallaahi loolu mooy affaire violence non loolu amul ma sens man tey jii moom mu ngi mel ni tey man rek ma gisoon la Medina yi nga daw xam nga loolu amul ma sens waaw mooy yéenewu ma ko lu ñaaw man mii yéenewu ma la lu ñaaw de yéenewu ma ko tey mu ñëw Géejawaay mu ñëw moom bu nañu doon Géejawaay nit nar a dal ci kawam su boobaa mën a kooku ñuy jàppante barke Cheikhul Khadim man itam boo ñëwoon Medina nit nar a dal sa kaw ma jàppante man li ma séq ak moom biir géew la te miin naa biir géew mais Marley biir géew ba nag ci la ñuy taxaw maag Baye Balla mu tuuti Baye Balla mu damaa gis ne Marley tey jii mbay guy gi da koo ñeme lool mbay guy gi nag c'est la première fois dafa gëm boppam nee na day dox ci sa kaw te yow sànq dégg naa nga am loo wax mooy mën ngaa arrière mën ngaa taxaw mën ngaa déplacé wu lan moo nekk ci mbay guy gi ba nga war a bëri ak moom ci kalkin non bëriwu ma ak moom ci kalkin de dafa ma laaj ne ma ba xam bu ñëwoon dal ci sa kaw di nga arrière wala doo arrière ma ne ko sans départ rek mun na nekk néew ma du ma arrière de bu arrière noonu prix mu daw naaw si sama kaw mun naa arrière jàpp nga ne mbay guy gi ñeme naa xeex ak yow xaw ma de mais man moom dinaa xeex dinaa bëri xam nga Fadam muy Marley muy mbay guy gi kenn du la si wax li muy bëri kenn du wax li muy bëri man li may bëri laa non xaaral rek kii bu arbitre soufflé maa la ko wax toog xaaral rek kii bu arbitre kii li mu wax lay def kii li mu wax lay def ñii li ñuy wax yëpp dañ koy def amul ñii li ñuy wax nii loolay am ci biir géew waa mais man yàlla daa def sax mënuma léewtoo di xaar sama loxo laalaat la ñaari yoon mënul ne mais man loolu dama lay jàpp li ma jaaxal si moom mooy xam nga mbay guy gi kenn du ko wax doole kenn du ko wax mën a bëre waaye Zarko di ko daloon si Zarko excès de confiance moo ko dal te kii dafa bëre soq géré nekkul maanaam jekkuwul normal soq te dafa géré ba nul expérience moo ma def loolu te kii fuggam bi la lay bëgg a indi loolu lay waxee ndax boo indee loolu si kii bi ndax kii indi expérience mënoo am li am ci àdduna lépp xale ji ëpp sens mooy sama diggante kii rek waaw li am ci àdduna yëpp kii ba muy bëre kañ lay bëree lañ wax 2010 yàgg na de boobu man est-ce que néew ma dëkk ba man 2010 ñëwaguma Ndakaaru xam nga léegi nag loolu yëpp day feeñ ci combat bi rek mag gi mu doon mag ak gune gi ma doon gune rek naar bi wàccal loxoom kii sama diggante ak moom néewuma fi sax bëgguma fi ne sax di wax nii ni combat bi demee la rek ma bëgg a yëngal affaire yi mais kii bu bi di wàccal loxoom maa ngi ci kaw moo la bëgg a xam te mu ngi ciy liggéey fexe noo ma tëroo ci lay liggéey dégguma
mais liggéey kon yaa ngi am information ci entraînement am. lan kii la muy entraîné yaa ngi am information non yooyu. yooyu sax amul waaw. sens. kii daal li muy def mooy. et Pape mën na noo xool ku ci nekk sa combat. ay box am na. nax ci ku nekk dernier combat. wallaahi man Marley. ma pour nga bëggee dégg dëgg. maanaam booy bi daf la ñeme de. adversaire bu mu mënti doon. waaw su ma xasee ba am ak yow combat dugguma YouTube di seetaan sa combat dugguma fenn. man nag bés bu yàlla sàkk man bés bu yàlla sàkk. pourtant loolu c'est très normal. man nag sa adversaire da nga war ah. non non dama bés bu te mbapat boo dem xamoo kan ngay dajal. man nag bés bu yàlla sàkk lii du mbapat arène mais la. mbapat ak arène du benn de. bés réalité bu yi yàlla nekk ci sàkk mbapat maa ngi ak seetaan sa combat moo mbapat la a ko gën a tey. métti. Marley même buy seetaan sama combat. bés bu yàlla sàkk Marley. maa ngi seetaan sa kii li muy wax lu am combat solo bés bu la. yàlla sàkk maa ngi seetaan sa combat. ay takk cabaxal et Pape. ay wiit waa yooyu yëpp maa génneel ngi koy seetaan reportage bi ñu xool. yooyu yëpp maa ngi koy seetaan. waaw kay. waa ñu xool combat bi de kii kan ak kan la. Mbaye Gouy Gui la. Mbaye Gouy Gui la. non bu amul reportage kon bàyyi ko indil mu ko bàyyi ñu waxtaan. voilà kooku yaakaar naa ne kon dinañ ci dellusiwaat léegi. ci ñoom ñaar ndaxte yaakaar naa ne mel na ni bëggante na bàyyi. loo wax ci sa ñaari xale yu juumoo de dafa mel ni ah. non ñoom ñaar moom duñu xiifante depuis seen dernier face à face ba tey. mel ñu woon nii nag quoi xaw ma nag lan moo leen dal ci diggante bi. waaw ci diggante mais ñoom ñaar daje nañ foo xam ne kenn ñëw fa mais. lu indi loolu laaj naa ko de ah. xaw ma nag lan moo xew daal bu ñu mujjee daje ba léegi daal ci la. amul ku mere morom ma ci yéen ñaar. mere mais bu ma meree benn mere naa ko fukk. barke Serigne Salim Mbacke. non lu du mu question bëgg rek du question ñu la dem ci mere man. sax. aw ma lenn lu may gis sama diggante. lamb la rek man merew ma ko si dara. boo ma merewul si dara man it merew ma la si dara. merew ma ko si dara l'essentiel daal lépp solo daal xam nga la moom solo. mooy biir géew. li ma wax boobu ba léegi bàyyi ko xel dama ne la biir géew moo am solo. et joxal ma Alboury. Marley kii tamit wuy ma Marley kii tamit daf la wax bu am solo nee na sa combat boo ma sa def da koy teg di ko seetaan. waaw loolu nag d'accord parce que loolu man d'accord naa ci ak moom de. wallaahi seetaanuma ay combat am. ah. billaahi wallaahi. lu dul maanaam moom. waaw mais loolu yëpp xam nga loolu kii ba léegi mu ngi leen di wan loo xam ne sama diggante ak moom yéen dégg ngeen ko kii day wane ne sama diggante ak moom nawloo ma defuma anniversaire. mais nag day ma bàyyi ba suur ba. moom adversaire boo mënti am. kii li mu leen wax nii yéen da ngeen mel ni déggu ngeen. dégg nañ ko. nee na kii dafa jàpp ne mooy man. nee na benn booy laa rek day ñëw dafa ne même avant loolu la def sama bopp loolu la def ci boppam. adversaire boo ma sa dajeel yow. waaw boo ma sa dajal du yow kese de mbay. li may wax nii dafa ne moom ñi ma nekkal wóor na leen. comprendre nga adversaire boo mënti am du ma teg say combat di ko seetaan. moom ba tey moom moo dégg moom. mooy xeet moo tax gi ma ne rek la déedéet man du ma xeet adversaire parce que bëre dama ko nàmpatal moo tax du ma xeet adversaire. parce que heure boo juumee sa sévère na. waaw mu ci lamb ji. léegi yow Marley. ah sa mbër bi yërëm naa ko fa nii. est-ce que du moom teg gi muy teg sa combat di ko seetaan moo tax mu dem ba gis say faay moo tax mu ñeme la ci combat bi. waaw baax na comme moom dafa dem ba gis sama faay. ah yii tey faralu. ba ñàkk si loolu. kii dinaa ko daan jël bu rëy. dégguma. yow ban combat am nga seetaan xam ni kii kii nag war nga ko mën a dinaa ko daan daan jël bu rëy ñëpp jàpp seen gémmiñ. ban combat am nga ba seetaan ngay xam ne ñiy wax ci làmb ku Baye ñuy Balla wax dégg nga li ma Mbaye Gouy Gui wax sànq. Mbaye Gouy Gui dafa am lu ma wax lu mu la wax. Mbaye Gouy Gui nee na wul Fadam lu mu la Mbaye Gouy Gui nee na dama ne. internet bi ak amateur yi dañ ne. dama ne. Marley ko mën. waaw. képp ku ci taxawoon wax ko bu bës ba dina am nu mu def ak yow. làmb ku la daan maa ko xam da nga ko naan bàyyi ba dimanche jot. waaw. yaa ngi may dégg. waaw waaw ñiy wax ci làmb ñëpp mos jàppanteew ñu bëreew ñu dañuy sonal dañuy wax nii rek. dégg nga mais kii yàlla gën a xam ne am na combat. ñuy wax ci làmb ñuy wax ci làmb léeg-léeg ñu wax léeg-léeg ñu wax waaw léeg-léeg ñu wax la làmb ji. ñun ñooy ne ci géew bi xam nañ li am. dama ne la ngay gis ku toog fi mu toog masta takk ngem xamul fu ngem ba mu bëgg laa wax ni nga war a bëri. waaw ne la ñuy wax ci làmb léeg-léeg ñu wax la. man ngaa dem mu dëgër këcc. kii moo la gën a. Mbaye Gouy Gui ñuy wax ci làmb léeg-léeg ñu wax la waaw li ñuy wax weddiwu ma ne amul de mais dama ne la léeg-léeg ñu wax lii mu am léeg-léeg ñu wax lii. waaw loolay àdduna nag mënoo wax lépp am. am wax lépp kay yaa rek ko man Mbaye ñiy wax ci rajo yi ci télé yi ci làmb bokk nañ ci ñi tax nga doon mbër. loolu père leer na de mais da ngay gis ko ci yor fit woo xam ne. non non yow miy bëree takk ngeen yow bul dugg foofu yow bul dugg foofu. xam nga ñuy analyser face à face la ak waa ji rek. voilà ñuy analyser damay waxaale sama soxla père parce que da ngay gis ñoom dañuy nekk ci làmb duñ la nawloo di la wax loo xam ne. non non yow daanaka doo mbër. non loolu kenn mënu ko bañ. yow bala te nga bëree tey ba toll fi nga toll. xam nga ah non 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 yow li nga def rek la lay wax ah. loolu amul non Mbaye bu dugg ci beneen débat waay waxal ak kii. yow tamit ah déedéet bu waxaale sa soxla yow tamit. xam nga moom solo xam
mais Abou Ndour kii yow lay attaqué daal de. xam nga moo am solo. non la de. man nag maa ngi lay yëgal leen. bu dugg ci yooyu. mais man mbër laa bay. man ba léegi defal sa lamb ba léegi am na lu ma la wax fii. nee nga ma mbay guy gi yow xaw ma dese naa laa miin ak yooyu xaw ma ne la père booy ñi me coow yi nga miin ñiy dugg fu ne dem fu ne indi ay problème ah. wala ci loolu maa ngi yow léegi xam nga am na booy yoo xam ne ñu ngi dugg fu ne def lu ne loolu ñëpp a ko man bu ma neexoon suba ma dajale samay booy dugg def ay affaire nii dong la nii dong la mais defuma lool man li may def mooy entraînement nii dong mbay non yow mbay non lamb min na la waaw dugg ci yooyu dugg ci yooyu waaw lamb min na la sa diggante ak armée waaw barki dem mondial da ngay gëm sa mbay bopp joxal kéwél non man benn bi may bëree ak nekkuréel jox ko 99% yëpp dañu nekkuréel moo ko moom waaw mais ñi may àndal loolu yàgg na ci xam nañ ma te xam nañ su may qualité te nee naa leen tant que bant sax su ma ko doon doxee nekkuréel heure bu ñu jàppantee ma daan parce que su ma gëm-gëm la jërëjëf man boobu laay demee maam Balla bi may bëree moom ñëpp a ne mooma man loolu yàgg na ci lamb samay supporter rek dama ko jàpp dama ko taxaw dóor suuf suuf la joxal kéwél tuuti. mais dafa am benn tagal na affaire ndox dafa am benn affaire gis nga ñoom ñaar ñii Bécaye dañuy bëri waaw bëri la ñuy def analyse nag day am parce que yow xam nañ sa tempérament ci làmb mais am na koo xam ne war na xeex te bëriwul de. xaaral rek daa war a xeex ba pare doog a xaaral c'est-à-dire dafa am ñaari opposition de style la quoi waaw du benn waaw Marley c'est quelqu'un bu xam ni c'est-à-dire il n'attaque pas da lay xaar nga def lu ngay def mu def lu muy def mais kii moom day ñëw jiital xeex bëre est-ce que comprendre nga kii day bëre kii day jiital xeex bëre voilà donc ñoom ñaar dañuy bëre seen combat bëre lay doon non yéen combat yu neex ga bëre lay doon kii booy bay guy gi seen combat bëre lay doon lu neex laa la bay guy gi Babacar bay guy gi bi ma ñëwee léegi man bu ma la nee miinu man maa la gën a xam ñëpp man kay xam naa la bu baax yow tamit man bi ngay dugg ci làmb sa premier combat sax mën naa la wax noo ko bëree mais làmb moo mel noonu léegi làmb ngay gis booy ndaw jamagoon fenn ngeen teglee dakaw garaawul te bu leen yóbboon ngeen samp ñu duñ for dara garaawul mais non nga def li ngay def rek xoolal média bi rek jàpp fii booy di aj te duñ dara yow comme fi aj ta du dara moom bëri na fi bëri comme kan comme ban mbër bëri booy ndaw comme ñoom Marley non man la kii di sama grand comme ñan xoolal ak père déedéet yow kay mbay non mais nag damaa bëgg yaa gën a xam li ma lay wax non wuy ma man xaw ma li ngay wax de non waa bay guy gi dama ne fii fii mais fii mbër bu fi def exploit ñu wax ah mais nag waaw loolu la